Salam alaikum, salam alaikum. dal leen ak jàmm ci 221 Dakar tey dañuy waxtaan ci lu am solo sunu sécurité insécurité bi dafa changer de visage et dañuy décrypter benn mode opératoire bu yéeme dossier bi tey Grand Mbao la ñuy yóbbu ki ngeen di gis nii du ko xam ne dafay caxaan d'après sunuy information dafa jéemoon dugg ci benn magasin fële ci avenue Lamine Gueye moo échoué. Mais malheureusement, cette fois-ci, fii ci Grand Mbao dafa réussir à vandaliser benn magasin. am nañu ay images de vidéosurveillance de l'extérieur jusqu'à l'intérieur. nañu analyser ensemble ni mu def. mais balaa loolu yoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko. sur ce mën nañ dem. te loxo la ko xëccee de. waaw ana Aliou instant bi. moom laa la wax. xoolal moom de buntu bi dëgër na ndeysaan vitrine bi waa toj ci dara tëju gu da nga koy tëju woon na kay xam naa da ko def comme nii rek est-ce que dafa comme nii xëcc ko comme ni mu xëccee buntu bi ci ànd ak kenn c'est que ànd naa kenn daa ko ñëw jàppale. déedéet mais oto bi. waaw jërëjëf. nu mu mën a def ba génne ànd bi fat. waaw baax na moo tax ma ne am na ku nekk ci oto bi. ay salaam. sàcc benn du mënul sàcc. benn la de yaay benn la. boobu tey mooy dem ak a ñëw. ndax mooy ko xam naa daal day am koy xàttal rek. d'accord baax na merci. ok. coono bi doo ko liggéey. ok. suuf si xam nga. ok. voilà. sonn fan sonn. waaw ana gardien booba. lekk nga zoo waa ji fetalam gaa ngi nii ci ancien militaire la. kii gisoo tubay bi. ancien militaire la militaire la. fetal baa ngi ci poste ndeyjoor bi. fetal baa ngi nii ci poste bi. mais ana gardien bi. gisoo. moo ko tey. sama blouson takk masque. moo ko tey. gis ni mu dajee buntu bi. xoolal gars yi kii am na ku mu àndal. am na kenn. am na ku nekk ci oto bi Cheikh. am na kenn moom mooy def lépp. ñoom Pape ne moom dong nga gis. xool leen bu baax image yi guddi la calme na waa ji kanam gi da ko muur mu ngi yàq grille métallique magasin bi mais nag dafa indi ay jumtukaay observez bien étinceler on dirait mu ngi utiliser une meuleuse portative pour dagga baro yi wala cadenas bi
dafa déterminé. Une fois mu dagg métal bi xoolal doole ji mu yëggale. Il tire de toutes ses forces. Il utilise tout le poids de son corps pour dagg grille. Effort physique bu metti la def. lii daf nuy wane ne kii dafa préparer kuwam bu baax. dafa sol yére yu ñuul bonnet ak ay gants pour bañ a bàyyi ay empreinte. léegi grille bi wàcc na. mu dugg ci biir magasin bi. xoolal ni muy def ci zone bureau bi. Son comportement dafa changer complètement. fi mu ne calmement. Il fouille méthodiquement. dafa yor torcham pour yombal liggéey bi. Remarquez bien les moussoles. On dirait un gilet à bande réfléchissante. Xëy na technique de camouflage la pour ñu dàpp ni ouvrier de nuit la s'il est aperçu de loin. Mu ngi fouiller tiroir yi, l'espace de travail. Il cherche de l'argent liquide, des objets de valeur wala coffre-fort bi. ci ay minutes yu tuuti magasin bi yépp vandalisé na ko. liggéey jàmbur mu yàq ko noonu. te nit ki, on le rappelle, mooy ki ñu repoussé woon Lamine Gueye. mbokk yi lii xew Grand Mbao tey daf ñuy servir de leçon ni ñépp. cadenas simple yi ak grille normale yi doyatul face à ay malfaiteurs yu bien équipés. commerçant yi ñuy seetaan pensez à renforcer seeni accès. def leen ay serrures blindées. yokk leen ay détecteurs de mouvement ak ay alarmes yu riir. et surtout saytu leen maintenant seeni caméras de surveillance. lii leen indil tey ci 221 Dakar. sécurité bi ñu ñépp la concerné. vigilance mooy sunu meilleure arme. partagez leen vidéo bi pour sensibiliser mbokk yi ak commerçant yi. laissez vos avis en commentaire sur ce mode opératoire. te ngeen abonné-wu pour bañ a rater sunuy prochaines enquêtes. Prenez soin de vous. À très bientôt ci 221 Dakar. te loxo la ko xëccee de. yàgg naa sàcc. waaw ana Aliou instant bi. moom laa la wax xoolal. moom de buntu bi dëgër na ndeysaan. vitrine bi waa toj ci dara. ah tëju gu ko. ok